asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi maa leen nuyu di leen sant di leen gërëm bu loolu wéyee nag ma dellu si ci waxtaan woo xam nag ne fii ma nekk mbooloo mu fi ne fi laa ko tàmbalee ba fu mboolem jullit nekk man daal li wér ci man moo di jullit bu ne su ma sañoon la lay jariñ ci àdduna ak la lay jariñ ci àllaaxira yàlla defal la ko loolu nag mënut a xam ci jullit bu nekk xam le ak njullit laaj ak njullit daal li mu laaj moo di yonent bi dafa wax ne lislaam yi kenn du mat dara ginnaaw boo xamante ne li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom jullit yëpp loolu waxoon naa ne lu ko nuru ca màggal ga maa ngi koy feddali jàppalante leen yéenante leen jàmm bokk leen bëgg bokk leen bañ te bu ko defee mu wër leen ceeng ne ci loolu la ndimbal yàlla di jaaree ba ak si ci yéen ñaa xam nag ne jiitu woon nañu te doon sonn coono booba ñu doon sonn ba ki démb ak démb itam ba tax ma di leen tudd fii itam bëgg naa ñi fi des te doxee seen tànk mu wër leen ceeng ne ñoo bokk fàtte xam nañu wute tuuti rek wuute ga moo di laa yastawi minkum man anfaqa min qabli fatihi wa qaatala ulaa'ika a'zamu darajatan mina llaziina anfaqu min ba'du wa qaataluu waaye terewut wa kullan wa'ada llaahu l-husnaa ñu dundal woon seen alal te xeex ba nga xamante ne fatu Màkka te xamagut ñooña ñoo gën a tedd ñoo gën a màgg naam waaye terewul ñu dundal seen alal te xeex ginnaaw bi itam yàlla dencal ne ayu ñoom ñëpp ba di leen boole ab xañ kon nag ngeen yëg ne nga daje woon ak lu métti loolee ak yéen dajeeg lii it yéen a bokk fañ kon nag loolu den ak cant ma fàttali leen nag ne leen diw murid la diw tiijaan la diw xaadir la kooku daa weesu rek na ma ko waxe woon diggante xees ak ñuul ñett ñu bokk ndey ak baay kenn mu jaatam sa morom bañ ñeme ko ragal la kon nag def leen benn boole leen seen xol boole leen seen yéene boole leen seen bëgg-bëgg seen lépp xaan léegi nag ma yëgal leen na leen góorgóorlu leen ci liggéey te rafet njortu te seeni jàmm xam-xam moom yàllaa ko xam mooy xam lu jaay mu xam waaye njortu moom jàmm bu ne mën na ko xam kon nag man de ci sama njortu bopp seen naa ne aw yu xam na jàmm xam na teraanga xam na sutura xam na li ko war li dama koy wax man de damay toog dégg rek waaye rasulillah mi nga xam ne yàlla mi ko bind day yërmaane mi ngi fi rek tax bind ko day dellu ko wax ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin day dig naa ba tàyyi waaye jiitaay ba mos dégg ñu tudd ko jàkkalee war a doon war a fu dee si jàngi waaye mel ndajum xët na muy tudd yonent bi dégguma ko woon ay xata ngi dégguma ko ba loolu tax na juróon tiitaan ci sama xolu bopp bi ma gisee léegi nag fu ndajum xët na am ñu dafa tudd yonent bi rafet la moom ñor ci defe ne it yàlla wax fas nañu ko yéene defal ndax gëm yonent bi képp teew sa numbal nekk ndax yàlla dafa wax ne maytu rasula faqad ataa Allah gëm yonent bi gëm nga yàlla kon nag sunu gëm yonent bi ba di ko tudd fu ne mën naa rafet njortu ko xam dara ku ne ndax suñu borom dafa wax ne walaw anna ahlal qura aamanu wattaqaw lafatahna alayhim barakaatin mina samaa'i wal ardi dafa wax ne waa réew mi de donte dañoo maase gëm yàlla bu wér waat naa ne danaa wàcc diggante asamaan ak suuf ay barke yoo xam ne dana day wus lépp waxul barakatu néewul benn barke ay barke la wax ay barke su yàlla waxee ne dana ko wàcce waxul ne benn la te loolu mi ngi ko xam ci ñëpp maase woon ci gëm del ca teg ne wa yubashshiru l-mu'miniina allaziina ya'maluuna s-saalihaati anna lahum ajran hasanan maakisiina fiihi abadan mu ne bëgg la ñi nga xam ne gëm nañu tey defu yiw mu wóor leen dencal leen yool bu rafet te yool bu sax lay doon ba faw del wax ne allahu waliyyu llaziina aamanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuuri yàlla mooy kilifa ñu ko gëm dana leen génne ci ak lëndëm tàbbal leen ci ak leer kon nag lu war a mën a tax yàlla xubbi ñu buntu xéewal ci asamaan ak suuf mën a tax mu denc yi yoo xam ne yi ab yàlla doon bu sax faaw mën a tax mu génnoon ci ak lëndëm tàbbal ci ak leer saa yi gisee jaam ñëpp di fàttaliku loolu foofu seen xalaat jëme ca muutu laa ñàkk rafet njort kon nag man de sama njort rafet na maa ngi leen dénk daal ngeen yëg ne yàlla rek mat a bëgg leen ko yàlla rek mat topp leen ko bëgg yàlla gi bu ngeen ko defee lépp lu ngeen bëgg ñu ngi ci biir bëgg yàlla gi topp yàlla bu ngeen ko defee lépp loo xam di ngeen ko ragal yàlla dana leen ko fegal lépp loo xam di ngeen ko ñoddi yàlla dana leen ko xëccal góorgóorlu leen ci gëm yàlla góorgóorlu topp ko góorgóorlu ci yaakaar ko te lépp lu ngeen bëgg ci yàlla mu wóor leen céng ne ci yent bi la mën a jaare dara mën a jariñ benn jaam dara ku weddi yàlla wér nga yent bi ku weddi yent bi wér nga yàlla loolu man mi waxuma ko yàllaa ko wax loolu man mi waxuma ko yàllaa ko wax kon nag góorgóorlu leen te xam ne ginnaaw yent bi kenn kee te na ko bokk ñun ñëpp ñun ñu ko bokk ñu bokk ndey ak baay fexe leen te leen jàmm yéente leen jàmm dimbali leen te leen bu ngeen ko defee xëy na dana jag alaaxira dana jag xëy na boo ko wut jag sax waaye kon dana tane ndax sutura dana ci xam teraanga dana ci xam jàmm dana ci xam te àddina ku ci am sutura xam teraanga xam si jàmm sa àddina jag na alaaxira ku fi nekk ci yi mu wax
nekk ci ni nga ci war a nekkee boo demee alaxira da nga fa taseeg la nga bëgg fal déet bëgg lépp dama am njëriñ ma nga foofa jërë ngeen jëf bal leen ma xaq waxtaan wéeru toon loolu bëggoon rek ngeen yëg ne li ngeen doon samay tànk ak fàttali li nga xam ne moo la war def saa su ne jërë ngeen jëf bal leen ma xaq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu